visite la Senactu 44.com. ëmb bi feeñ ba yàgg yaay ji attanu ko ci biir bi da koy génne bu ko génnee da koy téye di ko nàmpal ba yàgg mu feral ko di jàpp ci loxo bi ba yàgg mu bàyyi loxo bi di ko boot ba yàgg dutu ko attanati da koy wàcce ci suuf di bokk ak moom néeg ba yàgg mu génne ko néeg bi di bokk ak moom kër ba yàgg mu xëy tuxu wàcce ko fa. kon gis nga doomu aadama fi ko yàlla préparé moom doomu aadama boobu nag sunu boroom def ci moom lu mu taxool bu ko bëggee defar rek defar ko. da ngay gis tubaab yi dañuy yor xaj ba yàgg xaj bi di jëf comme jëfu nit di leen ñu ngi yónni xaj bi muy jëf ay jëf ñuy wax ak moom muy def naka noonu kasaale ka leneen leneen loolu yàlla def ko rotal ci doomu aadama. xalifatullaahi fil ard lu toll ni suñu boroom lépp lu ko représenté ci kaw suuf mënta nekk cuune kon nit il faut mu xam kan mooy nit est-ce que nit rek doy na tontu li mooy déedéet nit buñ koy wax mooy nit ku nite nit boo xamante bi ak nite dafa nekk ci moom al insaan sunu borom bi mu sàkkee doomu aadama da cee soxla ci moom am xel boo demee ci alquran wax na ko fa lu toll ci 20 yoon ak juróom kon loolu point la boo xamante bi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax mooy nit ku amum xel lépp diine buñ xoolee ne xel nekku ca dan lay daal di génn ca sart yooya xel moomu nag moo indi fal yanzuril insaanu ila taami ndax du ngeen saytu li ngeen di lekk yéen nit ñi ndax du ngeen saytu li ngeen di lekk ndax doomu aadama ñépp ñoo bokk nekk ay nit waaye ñi ngi wuutee ci jëf yi nit ki mën na juddandoo ak juróomi nit ci benn koñ màggandoo waaye duñ bokk wér dangay gis koo xamante ne bii sabab bi koy rey moom mooy xëy di ko lekk te pourtant suñu boroom bind ko ci mu war a gàttu fan waaye gàttu fan moom mooy xëy di ko daw di ko uti mag ñi ban daan dund téeméeri at ba tey mën naa nekk de nit ki bu ko sababloo rek sunu boroom jox ko sabab bi lan la mooy lépp looy nekk di ca def war ngaa xam jëf ji noo koy jëfee bari na ñoo xamante dañuy jàpp ne lekk wara si koo jàng ah kañ boo demee ci jàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dalay wax ne biir ñetti xaaj la xaaj bu njëkk bi lekk la xaaju ñaareel bi naan la xaaju ñetteel bi ak noyyi la gis ngeen ko waaye ñi sant Sekk ak Jaw dañuy jël ñaari xaaj yépp def ci benn problème boo bàyyee xel lekk xam ne am nga fa war a yam noyyi gi war naa ñëw naan gi war naa ñëw boo demee ci ñi nga xamante bi yàlla daf leen a may saytu ci wàllu doomu aadama ween dafa am importance ci xale am importance ci ndey yéen ñoom ñaar ñi séq kiy nàmpal ak kiy nàmp kenn ku nekk da nga am intérêt bi mooy lan xale bi bu fekkee ne nàmpul ba weenu yaayam yi set loolu moo indi jamono jii li xew muy cancer wala iyaasu billah booba l'islam bi mu ko waxee léegi kenn xamul kañ la moo tax il faut ñu bàyyi xel nàmpal importance am lan la xale bi daf lay dimbale yow da nga koy dimbale nekkul ne da nga ko jur rek de
parce que yaa moom ween wi boo ko joxee baax na boo ko jox déedéet yow da nga ci am intérêt. intérêt bi lan mooy jigéen dafa bëgg taar te suñu boroom bu defee ci yow aw lor nga wan ko mi ngi programmé li nga ëmb ak dundam ci sa ween yi. léegi nag su demee ba ëmb bi deñ dafa am benn pat bu nekk ci ween wi pat boobu dafay jaune xale bi moo koy toj moo koy xëcc ci gémminam dafay am lu tudd lu mel ni dax loolu nag bu ko xale bi wannee mooy waral xale bi du lompañ mooy waral xale bi biiram du gaaw a metti mooy waral xale bi tawat du ko gaaw a songu gis nga sunu borom secret yi mu def loolu nag boo manee ba ne la rattal sa ween yi ba pare soo koo jox xale bi yaa ngi indil xale bi problème ndax xale bi day dëkk xiibon ndax première namp bi mooy tax dund bi rafet mooy tax xale bi du xiibon mooy tax xale bi màggam mucc ayib mooy tax tànk yi dëgër day am calcium day am magnésium day am fer day am fibre loolu lépp yàlla programme na ko ci xale bi xëcc bi muy xëcc ween wi ci jour boobu mu xam ne moom la ko indi. soo gisee mag ñi amoon importance ci jamono ji bu nit mësaa am doom dañuy rayante pour nga nàmpal ko ci bis boobu ndax ci la ñuy sauver xale bi waaye fi noonu da ngay gis nii fii jamono toll xale bu am juróom-ñetti at nga defe ne ñeenti at la am est-ce que yaa ngi ci yéen a ngi bàyyi xel koo xamante bi da ngay gis ne 8 ans am na ko te boo xoolee da ngay jàpp ne passé wut 4 ans ñu naan moom di daa màggut gis nga ko fan koy yamale tontu li mooy ah kañ la ngeen war a def mooy lan war a def defuñu ko parce que yàlla du lor doomu aadama soo gisee tawatu léegi yomb lu jóg am ci yow aks protection bi leen génne doomu aadama dafa am lu koy aar la koy aar nag bu demee ba deñ nekkatoo ci sécurité dinaa ñëw tuuti ci soxna yi ndax li ma leen bëggal mooy jàmm gis nga boo ñëwee ci xef boo manee ba benn xef denc duutu saxati gis nga benn xef bu jaalee saye boobu du jógati karaw yii sax dafa am partie yuy sax yoo xam ne boo ko watee mu ñëwaat am partie yoo xamante bii bu xas boo manee ba sàggan ba mu deñ duutu ñëwati loolu conséquence bi mooy bët moom dootoo ko baaxlate ndax yow protection bi nekk ci yow yàlla jox la ko da nga koo génne te li koy génne mooy te xef bu yàggee duutu amati air karaw gi day dee bu dee day wàcc kon toppandoo tubaab néew ma baaxul de waaye il faut ñu xool lan la leen di toppandoo bari ci yoo xamante bi lor sa bopp la bu ñëwee ci ñi nga xamante bi ñoom lañuy wax waxambaane yi nga gis ne sol bu dang kenn xamut ñi koy def ñaata personne la ñaata doomu aadama la conséquence bi xamuñu ko ndax suñu borom bi mu sàkkee doomu aadama dafa bëgg yaram wi di am liberté muy am col goo xamante bi day yolom ndax cër boo ko poñee bu yàggee day gedd boo giseen garab guy màgg nga ñëw dëpp ci bool boo ko dëppee ñetti fan boo ko dippatee da ngay gis na muy def kon bokk na ci nit ki war naa xam tuuti xale bi toll ci benn at ba àgg ci fukki at ak juróom benn lan ko war a solol slip aw xewit la waaye amul benn njariñ
benn point la boo xamante bi ngeen xam ko su ko defee lekk lu tàng ci encassable ba tey bari na ñoo xamante bi ci encassable mooy kawsu bi ci lañ koy yàq wala kuddu gi nekk kawsu ñu ko koy yëngale gis nga bàyyi la xel ne yow wàcce nga chimique bi yépp ci biir ñam wi mooy kon def nga poson ci ñam wi na bisimilah kaay lekk kon yooyu nañ ko bàyyi xel ndax lekk gi moo indi aaya bii ma tudd fal yansuri insaanu ila taami yàlla moom moo ñu joxoñ ndax moom moo ñu gën a xam suñu bopp moo ne ndax du ngeen seetlu li ngeen lekk ndax nit ñi yéen du ngeen seetlu lu ngeen lekk kon ñun am nañ benn problème bu am suñu biir ndax ba tey ku am yitte xam li ngay lekk mën ngaa dem ba dund téeméeri at ba tey mi ngi fi de dafa am lu koy maye nag téeméeri at ba tey mën naa ñëwaat dafa am lu koy maye kon point boobu yaakaar naa ne am na solo di ngeen ko bàyyi xel. Site la Senactu 44.com